dama la duma dama lay taal. billahi wallahi taala su ma la jàppee la. Allahu rabbi baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. man de luy métti moom lu jour ba moom luy métti ci yow lay jógee xam nga loolu sax. man fuuf maa la ëpp doole. dama lay duma dama lay taal. billahi wallahi taala maa la ëpp doole maa la taal. dama sóor yow yaa am combat yow. yow yaa am combat. li mu yaakaar mu ngi koy nax. yaa dox yaa dox na. billahi wallahi doo jàppale maam Seera Fall la koy sóor. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matérielu sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. waa champion la am na doole werantewuñu ko gëm na boppam mais tamit dafa am loo xam ne làmb boo ci nekkee nañ lay wax dëgg ngay bëreeg Boy Niang ñu naan la yaa ko mën waxuñu la dëgg ñu ngi lay jay waaw dañoo bëgg lu la neex rek yaakaar say junni ak say ñaari junni. nee na Boy Niang bu doon nelaw sa Boy Niang mënu koo yee. waaw bu ko neexee wax ko bu doon nelaw man mii rek dama koy yee. man moom man rek dama koy yee quoi ma ko fëggee na ko Omar Kane mu jug. waaw waxuma la ak Boy Niang man rek ma ko fëggee man làmbaloog ne ko tàpp mu jug ma ne ko Omar Kane jugal day jug na bàyyi yooyu muy wax. am ngeen combat de. am nañ combat mais moom moo ñu gën a am combat. mais est-ce que mos ngeen am adversaire bu mel ni Reug Reug mbër moo xamante daa mbapat ñëw tamit ci li nga xamante mooy lutte avec frappe bi def ay performance mos ngeen am adversaire bu mel ni. ñun am nañ ko Modou Lo mbapatul. non comme ci séeréer seeg yooyu. Balla Gaye mbapatul. Balla Gaye dafa toj mbapat biñ koy woowee Omar ñi naan ko booy mécanicien. Balla Gaye dafa toj mbapat yi bokkul Reug Reug nag mooy mbër mi gën a def mbapat Sénégal. gën a toj mbapat ku gën a toj Yékini gën a toj Manga. yaa raw ñëpp mbapat moom ak li traditionnel kenn werantewu ko ci moom lim ci def nit defu ko ci. mais il est arrogant yëg na boppam. ba pare combat bi mu jël nii. yow ku bëreeg Balla Gaye bëreeg Sa Thiès bëreeg Lac de Guiers bëreeg Tapha Tine. Sa Kajoor Les 2 Guy gi. Brise de Mer. Batista Pape Sène. vécu boobu mu am ci làmb amoo ko. yow benn sa adversaire nga bëree Sa Thiès moo la daan. Bombardier da ngaa combine ak moom. dafa góor fi lu tax ngay xeeb Boy Niang moo la war a xeeb. mais yow dafa góor fi lu tax ngay xeeb Boy Niang. champion du monde. mais pas champion du monde fële nga ko jëlee de. Sénégal doon fi dara yow mën a sentir gi du dara foofu Sénégal gii la doon dara mais boo ko yóbboo fee përëm la fa. përëm la fa de. yaa ngi tooñ de. non tooñu ma ko de dëgg rek laay wax. li gën a métti combat bi de. barke Serigne Touba Mbacke laa barke Cheikh Sadbou ak Nimsaat gi ñu jugee. lamb ji bu méttee moo baax ci Boy Niang Reug Reug dëggal boppam ñu taxaw jihaat parce que moom comme moo mën. moom combat bi waru cee bëgg ruq bu sedd. liñ naan ci luy baax du am ruq bu sedd waru koo am ndax moom nee na moo mën na dëggal boppam. bañ a teg table téyaawanam bopp. mais moom a jaaxal nee na fu mu leen jàpp ngeen tëdd. day wax lu ko neex rek xam nga moom lu mu am. moom dëbb naax la am ak dëbb sol. ak daw jàpp ñaari loxoom sa ngeema moom penalty lay bëree. loolu day jeexal la moom su amul penalty du la daan. mais loolu day jeexal la waaw ñii commencé 1 dem 100 nag di bëree commencé ci benn jëm 100 moom 1 2 3 4 5 lay bëre comme kuy yéeg escalier. loolu bu wax foofu ba pare il est lent dafa yéex te tamit ragal la du jël coup tablette yaawan lay teg buy léewtoo loxo bi ci kanam rek mooy balancé beneen loxo bi ci des du nangoo wàcc ba jeex ñun xam nañ Reug Reug. lamb yaa wax li maa la wax li muy bëree nii li muy bëree daanul Boy Niang su amul penalty.
état boobu mu indi moom day jéem a dox si sunu moyen parce que def MMA ñëw. waaw dañoo baax rek xam nga tax gisuñu Boy Niang nekk ñoom moom buñ gisee mu yor loolu Boy Niang loolu lu diis jigu ko ñëw ay 130 kilos fu mu koy arrangé 110 105 115 mooy poids wu Boy Niang combat bi mu bëree woon ak Sa Thiès poids boobu mu yor Sa Thiès su meeku ñëpp ne daal ni Boy Niang daa néew doole Sa Thiès moo def lépp moo fàqat moo nacc ci suuf moo bloqué moo siggeeg moom moo ko weñ moo ko daan moo ko approuvé doole yëpp parce que fu ko Boy Sa Thiès woo woon jour boobu fu ko Boy Niang woo Sa Thiès ñëw na mais dinañ ci gën a waxtaan bu jege see waaw loolu du dara mën nañ cee gën a yaatal mais booy bi dama demoon damay cabaxal tuuti rek wokk ko parce que moom ñaawaay rek la ëpp Boy Niang ak paxu bakkan yu gudd loolu dong la ko ëpp amul leneen lu mu ëpp Boy Niang kese dafa yor làmmiñam te duñ ko wax dëgg parce que di bëreeg Boy Niang ñu naan la yaa mën fuuf loolu waxuñu la dëgg mais loolu da leen déranger daf maa métti man déranger wu ma ndax làmb di nga dégg lu ne nit sax dina wax dara pour laal la mais li tax mu déranger ma mooy mbedd mi foo tourné ñun la sa waaji am na problème ak daa daw dem France ndax la waaji dina ko da ngaa néew doole loolu aussi du motivation ci yéen waaw loolu dafa baax si ñun loolu Boy Niang da ko programme bu yàgg xaarul ba signature bi jot rek ñu def ko mu daane damay tukki loolu programme na ko Boy Niang nit la koo xam ni léppam es programme la day teg lépp ci yoon teg ko ci axe te mbër mu am gétt la du xëy rek ne damay tukki loolu da koo programme bu yàgg Reug Reug taxul Boy Niang dem bitim réew Reug Reug tuuti naa dem loo Boy Niang bitim réew macha allah Franc ak Eumeu Sène récemment dégg nañ ñu ne ki nga xamante ne mooy Franc waa côté nee nañ parewul pour bëre. nan nga gis déggoo loolu. waaw loolu moom dégg naa ko mais tamit loolu du ay waxu dara de. danoo war a bëre. parce que yow bëggoon nga Eumeu Sène. yow presque jeexal nga Pikine à part Boy Niang ak Eumeu Sène daan nga mbëru Pikine yëpp. te toog nga ci plateau laaj Eumeu Sène ba taaye ba Ama Siisu jël la. ndax loolu. Ama daal dafa xataraayu jël la mais boobu sax bu ko neexoon du la jël. mais li fi ñu teg Eumeu ak fi leen Eumeu teg moo tax Ama jël combat bi par défaut yàlla dogal nga bëreeg moom am ndam si kawam nga jël Eumeu Sène sañaxal ko topp ko ba Eumeu jël combat bi kon instant bii nii ay waxi yéeg yi du ñu bëreeg dinañ yéeg nii yooyu waratu la am instant yi sëgg bëre Franc bu xëyoon sax damm laa la wax daa war a forcer bëreeg Eumeu Sène bu dammoon sax war na koo mën a nëbb moom ak médecin rek yi xam ko ak mbokkam bu ko jegeek bëre ni Boy Niang doon def bi mu jógee ci Tapha Tine am 4 fils yi ñu opéré ko mu bëre damm ci combat bi forcé bëre ñu bëre opéré ko ci Modou Lo mu bëre noonu war na koo mën a def ndax moom moo lancé défi ci combat bi moo ko bëgg ban Eumeu Sène moo war a jàkkaarloog Franc Eumeu Sène bi jàkkaarloog Franc mooy mbër waa daba rek lu ñu doon wax naan mbër mi mooy ñëw bi mu koy wax giri Eumeu Sène mbër mi mooy ñëw ci combat boobu waaw mbër mi mooy ñëw quoi ndax combat bi dafa war a yëkkati Pikine dafa war a leeral lu bëri te Eumeu Sène tamit bu ñuy xool làmb di atte mbër kaamil koo xam ne day bëri xeex boole lépp moom la day bëre dagg ko xeex dagg xeex bi bëre dagg xeex beeg bëre bi indi léewtoo déplacé wu cons lépp la boole moom mbër mu complet la dafa mokkal métier am tarbiyu ko te combat boobu du yomb ci Franc na ko xam bu baax donte mi ngi ñuy daan nag mi ngeeg xale mi ngeeg ndawam mi ngeeg doole mi ngeeg jëmmam ñeme na ragalul mais day am bis ndax Eumeu Sène du mbër mu ñuy caaxaane du ko ñuy këll-këllee waaw mais si côté tactique Franc mën na sonal Eumeu Sène si côté tactique tactiquement yaakaaruma ko de lenn rek la ko mën a sonalee comme ni muy def rek jékki-jékki rek say sa kaw ba pare jàpp la fekk la fa te li ko may ci Ama sa combat bi passe dafa fekk Ama na ci blessure te Ama ñetti combat yi mujjee jógee yëpp jom ju bari moo tax mu bëre ko mais wérul bi mu bëree Modou Lo ci giri bi wérul bi passé wérul mais jom ak gëm boppam ak dëkk bi dëgër ay soutien ne ci ginnaaw mu toogoon gëj a bëre looloo tax mu jël combat yi bëre mais Ama nekkul 100% ci 3 combats bi mujj yi ci physiquement nekkul boo xoolee da ngay xam ne physiquement nekkul mais Ama bu pare physiquement du nii sax lay bëree du nii lay léewtoo du nii lay aborder combat ñetti combat bi mujj yëpp parewul physiquement te booba dafa nekk am lu ne ci yaramam loo xam ne jomam moo ko may mu forcé bëre combat yi mais bu doon ñeneen la duñ ko bëre mais dafa am ay situation yu ko dab mu forcé ko bëre ci combat yooyu waaw boo déggee waa Parcelles dañ naan doole loo wax ñu ne Franc moo ëpp doole Eumeu Sène buñ nee rukum dayee ñoom ñaar foofu lan nga nar a xaar waaw Eumeu Sène mën nga ko ëpp doole Eumeu Sène mën nga ko ëpp doole waaye mën na la ëpp doole si biir jàppante Eumeu Sène dafa muus de Eumeu Sène may mbër moo li Tapha Gueye doon wax naan di nga ëpp nit doole ngeen jàppante mu cadré doole ji ba ngeen tolloo Eumeu Sène mën nga ko ëpp doole ngeen jàppante foo xam ne doo utiliser sa doole na xam loolu de moo ëpp doole nangul nañ ko mais mën ngaa jàppante ak Eumeu Sène foo xam ne sa doole du feeñ sa bëre du feeñ waaw di nga tal leneen nag li naan gumbatal leneen lu tëbiteen te nuyoo mbëtt moom nuyoo jësit bu ko mbëtt yéegee bara ko wax na Franc waaj boppam bu baax te xam ne combat bu mag la am Eumeu Sène combat bi ci bakkanam la ko teg bu dee xeex avantage kan la bu dee xeex Franc wane ko fi dara lu leer ci xeex Eumeu Sène na ko gën a wane ci xeex waaw donte Franc nag mi ngi góorgóorlu waaye wane ko fi la xottee ko ci xeex Eumeu Sène na ko gën a wane ci xeex waaw
su dee lutte simple la Eumeu Sène moo ko gën a wone mais Franc dafa def mbapat ba pare nekk mbër moo xam dafa compétitif doon xale loolu mooy avantage am. waaw fu may jeexale yow mooy Zarko Sa Thiès lan nga ñu ci mën a ñamal parce que lu duuf ci nag li xajul ci cin li. waaw lu duuf ci nag bi moom xajul ci cin li. waaw Zarko Sa Thiès combat la waaw Zarko Sa Thiès combat la waaye dañoo bëre woon Sa Thiès daan bi ko Sa Thiès daanee ak léegi Zarko daa teguwaat ci yoonu làmbam de parce que Zarko bi ko Modou Anta daanee mu tukki bi mu ñëwee 6 victoire la tegale daan Mbaye Guy gi daan Baye Mandione daan Ada Fass daan Diène Kaïré daan Ñaabu Ndaw daan Gris Bordeaux muy 6 victoire kon li Zarko pertoon jëlaat na ko li mu jotoon a tardé dabu na ko donte ñi mu daan sax am na ci ñoo xam ne dañ naan ay booyu ndaw ak ay ñii leen a ëpp doole ak yooyu li mu pertoon jëlaat na ko te tamit la mu daan juumee ñu ko siy daan defatu ko Zarko da daan ñëw ëppal daanu wala mu am occasion si làmb du ko exploité léegi tey na ni muy signé sax bëreetu ko Zarko day ñëw yëngal signature bi wax ba nga yaakaar ni ba arbitre sifflé mu say sa kaw arbitre sifflé mu dal liir combat bi cons ko xool li làmb ji laaj mu def ko te mbër mu am jàpp la mbër mu pare physiquement la ba pare bu la ëppee même bu la magee da ngeen summeeku da lay ëpp doole ndax dafa gëm entraînement te yaram bi daa baax. Sa Thiès tamit da di mbër moo xam ni mbër mu imprévisible la mën na ñëw xëy suba ñu ne pirip mu daw say sa kaw mën na ñëw déglu la tuuti nga àgg ko fa sori mu bëreeg yow ci biir bëre mën na ñëw tamit arbitre sifflé mu indi ay rafaalam mais combat boobu li ma la mën a xamal mooy ñaar yi Zarko dafa ñeme Sa Thiès te gars yi dañoo yaakaar ne dafa ragal Sa Thiès ndax signature keroog bi parce que dafa def erreur te am na erreur boo xam boo ko defee yenn saa yi maanaam boo amee fii 180 yi mën na dem daa juum quoi te xalaatul woon loolu Sa Thiès def ko mais erreur boo amee foofu Zarko moo juum Sa Thiès door ko gauche droite loolu jaadu na mais tamit loolu bu ko nit liire ba yaakaar ni kii def maa ragal ndax ku ñu lekk sa avance ñi pare na pour daan la te combat bi tamit Sa Thiès combat rachat la doon combat confirmation si Zarko ñu bëree woon laale war a bëree waat combat bu gaaw lay doon nag ndax du ñu dégloonte Zarko du arrêté Sa Thiès day ñëw te ñëwu Sa Thiès maanaam ak daje ak dikkub Zarko benn lay doon dañuy mbëkkante daje buñ dajee nag jàpp moo fay am njëkk a jàpp ci suuf bëre moo fay am wala action continue wala action rapide waaw bëre bu gaaw lay doon te day am xeex commencement bi mais ku ci nekk am nga lu daan sa morom mais Zarko bu mu bëree waale si damay jël si sama revanche par force Zarko nan la war a recevoir Sa Thiès bëritu Sa Thiès nekk ci ay aliram rek na Sa Thiès dafa am alir boo xam ne tamit képp ku ko mënul dékku doo ko daan bëritam boobu muy def na xës ñëw sa kaw ñëw ne la teel fiir la soo amul lu ko dékku doo ko daan bi ko Boy Niang dékkoo da koo daan bi ko Eumeu Sène dékkoo gàttandu ko capté ko koy sentiré ci kaw weñ ko moddu ko ba mu dëgër da koo daan mais bu la nee xëpp nga xaw a arrière wala mun la xëpp une deux nga arrière mu door la gauche droite public bi yuuxu nga perdal day am atu sa kaw su nee la xës tamit fekk la fa àgg la fa sori da lay daan ndax moom mën na def junniy action si benn jàppante ñoom dañoo am rapidité te moom vitesse d'exécution bi ne ci moom ak ay rotation amul ci mbër mu gën a baax ay rein ci làmb ji Sa Thiès si la bokk mbër mu complet la kuy tegale ay 6 périls am nga lu nekk si yow waaye Zarko tamit il veut rattraper le temps perdu te dafa bëgg a confirmer ci combat dafa amoon penalty ci làmb ji. waaw am na solo lan ngay tàggatoo ak boobu. waaw li may tàggatoo nag dafa am ñu may gërëm samay nit ñoo xam ne ñii ñu baax lañ faaw ma gërëm leen damay génnee fooy comme gars yëpp nag waaw damay génnee fooy gërëm waaw parce que tamit samay nit laay gërëm maa ngi gërëm nag waa Thiès bu baax a baax a baax waa kër sëñ Ablaye Yaqin gi ma juddoo yaroo fa gërëm waa Mbambara Allo Mosante Guy Sombe Cité Senghor Ersan Diamaguène Sampaate Bayal Khoudia Badiane Aiglon Penc Ali Nguer Bun Deppo Seera Silma Daaru Salaam Ndufak Jaxaaw Assemblée de Dakar Ngent Thiali Manna Fall Kër Seyib Kawsara Taax Kaw Kër Issa Cité Ouvrière Grand Thiès Cité Lamine Bour 1 2 3 4 Thiès Azur Thiès noonu randu leen Jankeen Sapko Ngum Sane waaw di gërëm sama papa Portugal sama yaay maa ngi koy gërëm di gërëm sama rakk yu tukki Maam Jaara Baara di gërëm Pape Baye Diaw ak Aline Diaw doomam di gërëm Balla Diaw sama mag sama bàjjen Seneba Ndiawa sama bàjjen ñaana ay dem benn sama rakk Ibou Ngate sama rakk Maam Cheikh ak Ndeye Ami Diaw sama rakk Sëñ Jili di gërëm Alaaji Ngom sama rakk papa la Khadim Sarr maa ngi koy gërëm ak yaay mère Fatou Mbaye waaw Mouhamadou Bamba Sarr maa ngi lay gërëm di gërëm waaw Ami Sène bu baax a baax jabaram ak mami di gërëm Mama Sarr di gërëm Nene Diop sama yaay bu baax ak Ma Diallo ak Jiina Zango Senaba Kebe di gërëm Kede Samb waaw Seynabou Thioub maire Awa Faye borom akara ju neex ji Babacar Tare centre Mor Mbodj Aswad waaw Samba Gumbala Ousmane Dabo maa ngi koy di gërëm bu baax di gërëm Amadou Fama Ndiaye Ana Anta Ndiaye Oulimata Reyti Ndiaye Ndeye Tuuti Ndiaye Ndeye Maguette Ndiaye Ablaye Dabo Modou Diagne El Hadj Matar Gueye Sëñ Modou Ndiaye Mansour Thiaw Babacar Ndoye Ndeye Koumba Fall Muniru Diop Abi Kolo Diop di gërëm Mame Ndiaye Savon di gërëm Yankoba Diatara Elimane Lam commissaire Thiam adjudant Ngom
maa ngi gërëm Mama Dame Espagne sama booy bu yaru bu baax buy jàppale ay mbokkam di jàppale ay rakam sonn ci ñoom ku baax la Mama Dame maa ngi koy gërëm Mamadou Traoré maa ngi koy gërëm Italie Fallou Canada Talla Portugal maa ngi koy gërëm di gërëm Djili Bergamo Marie Claire New York maa ngi gërëm Sitafa Ngom ca France Charles borom Suisse maa ngi gërëm Habib Diallo international Pa Matar Sarr international di gërëm Pa Bo borom Diamaguène Espagne Andala Faye sama xarit di gërëm xas ak benn booy Tamsir bu dëkk étage Mourad Kébé booy tam logique di gërëm Ousmane Mayga bu baax waaw di gërëm Sadi bu daat Matar Fall Bamba Café gërëm Daouda Mbaye Gora Ba ak magam Aliou ak Birane ak Galo Ba di gërëm Bëgg Fallou di gërëm bu baax a baax Zo Mbaye ak Bëgg Fallou samay xarit yu nekk Grand Yoff fii nekk yor place bëgg jaaykatu tisi la ñoom ñaar lépp lu waaye di bëgg ñu tisi ci tabaski gi ñëwal wuy si leen Bëgg Fallou féete na ma fu nekk fëgg na ma fi ñu féete mag fi ñu féete rak fi ñu féete baay fi ñu féete doom sama waay la sama xarit la sama am di jaama sama àndandoo la Habib Ndiaye sama booy maa ngi koy gërëm ak Habib Sène maa ngi gërëm tamit waa Pikine yëpp Pape Diop Boston Père Dogol Zil Balde Baba Diallo Père Xës Bourkhane Wade Kanji Kumba Balde bu baax Pape Sarr ma Samba Koki ak Ibrahima Ndiaye jaaykatu yàpp maa ngi leen di gërëm armée bu ngéwél waaw gërëm biti loxo ak binet ñooñu dama leen di beral loxo Binta Ñang biti loxo maa ngi leen di gërëm ak Awa Gueye di gërëm Mami Jëmb Awa Gueye jabaru Aliou maa ngi lay gërëm bu baax ca Thiès ak Dippi di gërëm Boy Ñaa bu baax Ama Balde Soq Njaga Caam Cheikh Ñang mashallah Pram Boy Sebi Zambala ordinateur Pokola ma koy ñaanal combat bi ndam moom ak Jacob ak Malo Seras yëpp di gërëm Patissa waaw di félicité waat Prince bu baax a baax a baax xam nga di gërëm Eumeu Sène di ko ñaanal combat bi ndam di félicité Modou Anta di ko encouragé borom Thiès yow la fa yàlla teg ba tey laay gote rakkam maa ngi koy gërëm ak Boy Jaxaaw Pape Mbaye bu Ersan félicitation sama nit